bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bokk ñi déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada alyawm wa xayra ma baad wa naudu bika min charri ma fi hada alyawm wa charri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mu leen defal fajar jot ci waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall ginnaaw bañ sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër noo ngi dellu siwaat ci sunu waxtaani fajar yi démb ñoo ngi woon ci lan mooy jàmm ak yi may jàmm ci penc mi waaw tabarkallahu ci la ñu nekkoon démb ñu gisoon ne jàmm ki ko am mooy ki sàmmal diineem sàmmal ko alalam sàmmal ko bakkanam sàmmal ko xelam sàmmal ko deram kooku am jàmm ki koy sàmm it mën naa am jàmm tabarkallahu yàlla may jàmm yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi may jàmm yàlla nu boole may jàmm waaye jàmm jooju nag nit a koy dox ci penc mi may koy mbokkam am ko tabarkallah waaye léeg-léeg ñun li tax duñ am jàmm dañuy song sunu borom subhanahu wa taala rek tabarkallah coow li na kur suñu digganteeg moom tey damay ñëw ci beneen baamtu boo xam ne la gaa yi wax ci ne répétition pédagogie la professeur coocu laa bëgg a ñëw répétition boobu li koy waral mooy day def léeg-léeg li taxoon ñu def ko dellu siwaat te mooy élection locale yi élection yi locale baatu local defe naa ne moo gën a xat baatu élection présidentielle local bi mooy gox bi nga xam ne ci la nit ki dëkk nit ñi dëkk ci loolu defe naa ne mooy local su ko nit ki di laaj dafa bëgg ñu jox ko budget yi local bi di am mu def ko ci local bi conduire local bi ba yi nga xam ne ñi dëkk ca local bi moom la ñuy soxla yépp mu fexe ba local bi am ko waaw moo xam local bi ab département la peut-être moo xam local bi ab arrondissement la moo xam local bi dafa tudd weneen tur yooyu nit ñi dañuy tàmbali kenn ku nekk bëgg ne ci liste bi sàkku moom local bi maanaam yilif local bi bu ñu watee budget teg ci sa loxo ya ca aaji woo te dellu ca biti ca yooya nga def ko ca ci la ñu toll danay wax nag ne léeg-léeg mu xew ñu ne bu ca benn sëriñ bokk waaw ñu ne bu benn sëriñ bokk waaw tubaarkàlla xam naa sunu mbokk sëñ Modou Bousso Dieng tubaarkàlla dana ci faral di wax yu am solo mooy lu tax ñu ne bu ca benn sëriñ bokk loo xam ne dañoo bëgg local bi baax peut-être leeral làmp ya peut-être rattaxal tali ya defaral xale yi terrain defaral mag ñi jàkka ji defaral taalibe yi daara ji defaral élèves yi école bi ñu ne loolu ñuy def nag lépp bu ko kenn teg ci loxob sëriñ bu ci benn sëriñ bokk
xam naa liste yi peut-être ñu ne ñu def ko liste parité waaw xam naa Nogaye moom kon liste mbar boo muytul dana ci dugg ndax bu fekkee fuñ teg góor teg fa jigéen fokk maanaam jigéen ji jàng nag jàngut en tout cas liste moom fokk mu am góor ak jigéen 50-50 loolu boo muytul Nogaye danañ ko gis ca liste ya moom liste mbar bu génnee rek tabaarkàlla danaa ko ca xool yaakaar naa ko caa gis ala kulli xaal ñu ne daal góor ak jigéen nañ ca bokk yem képp ca liste ya waxoon naa leen la ajuwoo ca lislaam moom ci gisinam ci wàllu googu danañ ci dellusiwaat bu gën a jege si waaye daal ñu ne bu ci benn sëriñ bokk waaw bu ci benn ilimaan bokk bu bilaal bokk léegi nag ñan la ñuy wut kon bu imaam bokkut bilaal bokkut sëriñ bi bokkut waaw sëriñ bi bokkut te professeur yi dafa aajowoo jikko ju rafet danaa ci ñëw incha allah boo mu ñëwee ci tomb kañ laa sañ a wax ne jullit laa incha allah ndax loolu tam ci waxtaanu fajar yi war na cee ñëw kañ la jullit bi sañ a wax ne jullit la ah bon waaw archivé par archipo.com maasa yaani intimaa'i lil islam waaw tubaarkàlla di bind bu am solo bu nu sunu mbokkal Oustaz Ahmed Dame Ndiaye baaxe woon tubaarkàlla jële ko ci mbindum mbokk mu mën a bind tubaarkàlla waaye bind ba am solo lool waaw waxtu wa gàtt waaye am na solo yal na ko yàlla fay Oustaz Ahmed Dame Ndiaye te soqali daaram daaru rabbaani yi na waaye nit bu fekkee dañoo jël lu mel ni local ne daa dañu bëgg koo joxe li tax ñu koy joxe mooy dañuy wàññi tuuti sañ-sañi pénc mi delloo ko ci waa pénc mi buñ ko ci naree delloo léegi ana ñan ñooy jóg jël yooyu waaw bu ñu ne dañuy décentraliser wàññi sañ-sañi état delloo ko ci xeet wi ñan ñooy jóg samp seen ndënd ne nun soxla nañu mën a ñooñu tabarakallahu seen royuwaay toujours mooy Alexandre Abdoulaye Ndiaga Sylla genn kilifa la ci kilifa yi rajo bi day wax ne nekk yi ci alxuraan yépp a ko neex waaw mun waaye bii dafa am lu baree bari lu ci nekk ci buñ tollee ci wàllu politique moo xam présidentiel la moo xam législatif la moo xam local la wala moo xam acte 3 la décentralisation ndax alxuraan bu kenn defeen dafa am lum waxut amul de Baqara ba Naas lu ne ngi ci biir waaw nun son jotaay yële sax ci conseil économique social et environnemental maag gaa ñu baax ñu fa nekk alxuraan hadis sunna si yonent bi jikko yi daf cee àddu su ma la misaaloon professeur buñ nañu da ngeen di réunion 15 heures da nga naan man waruma faa àgg 15h10 kon 14h bu jotee war naa jóge sama kër ndax 15h fekk ma fa bu maxtu bi montor bi fëgg 15h fekk maa ngi toog malheureusement léeg-léeg commission bi nekk ñaar fukki nit ak juróom 15h0 jot fekk fa juróom benn nit waaw réunion yi tàmbali nit ñi ñëw par kenn te ku mujj ñëw yokk diir ba réunion moom ma wax la ko tey ku mujj ñëw ñaare rek yokk diir ba ndax buñ la defalee compte rendu yokk ko ca diir ba boo bëggee jël kàddu yokk ko ca diir ba loolu bu ñu demee ba ci maza yaani intimaai lil islam kañ laa wax sañ a wax ne ab jullit laa da nga ca gis ne ab jullit reesu ko woo 15h mu ñëw fa 15h10
ba noppi di lay da ngay fexe jóg lu mat waxtu mbaa fi nga nekk bu sëru 30 minutes aksi di xaar cib jullit moo gën ab jullit ñu di ko xaar waaw loolu jaaduwut waaw mooy tax tabarkàlla ñuy sàmmonte yooyu sonn benn ñaareel ba it su xasee tàmbali ba nga signé ne teew naa waroo jógati doxi ay yitte yeneen déedéet programme bii moo la fa war a toog dangaa war a toog ba mu jeex nga dem malheureusement léeg-léeg 25 personnes yi 9 fay des wala 8 waaw loolu tam baaxut baaxul ci penc baaxul ci ñuy toog ngeen baal ma ci ton bi may waxe waaye lu am solo la ci penc mi da ngay gis ne kon lu tax ñu naan ab sëriñ du bokk imam du bokk nangam du bokk waaw bu ñu bokkut ñan ñooy bokk koo xam ne loolu muy def day defe ne du défaut loolu muy def day defe ne du défaut loolu mu def day defe ne yàlla yoonum nekku ci kay suñu borom dina régler yooyu lu tax kere bañ la wooxee 15 heures ñëwoo 15 heures lu tax bi ñu ne réunion bi 18 heures lay jeex lu tax nga ñibbi 17 heures waaw yooyu dafay am ala kulli xaal boo dellusee ci Alexandre waaw Zul Qarnayni ndeysaan Zul Qarnayni waaw tubarkalla Alexandre ñeen nañu naan ko le grand ñeen nañu ne du booba waaye daal Zul Qarnayni waaw Zul Qarnayni ab xale la woon boo xam ne amagul 30 ans amagul fanweeri at waaw sunu borom ne yonent bi alayhi salaatu salaam nit ñi dañ leen laaj an Zul Qarnayni bon waaw moo tax alxuraan ci waxinam ndekete nit ki dafa war a am culture générale nit ki dafa war a xam yu bari waaw yonent bi alayhi salaatu salaam ca ñam nekkaloon bu doon tey dañuy defe ne wërta xam yii daa nga toog ak Sëriñ Saaliwu radiyallahu anhu mu laaj la ci diggante Iraq wala Iran wala Soudan wala yooyu loo xam ne danaan waaw yow ci sa bopp nga toog defe na daal sëriñ bi moom yooyu wëru ko sax yëg ndekete yëg gën ko yëg ñaari yëg la yëg na ne xew na ak yëg-yëgin woo xam ne mooy yëg-yëg bi jullit di yëg lu xew ci ay mbokki jullitam loolu moo tax sunu borom ne yonent bi alayhi salaam wa yasalunaka an Zil Qarnayni ñi la wër ñoo ngi lay laaj Zul Qarnayni waaw suñu Cheikh nag nee nañu xam ngeen lu tax mu tudd Zul Qarnayni ñu ne ko déedéet mun a ñaari bëjjën la amoon ñu ne waaw mu ne waaye ñaari bëjjën dee siiwutoon penc ma yëpp ñaara ko fa xamoon ak moom muy ñett moom jabaram yaayam ñu ne ñett ñee ko xamoon waaw suñu Cheikh moo nu koy nett yàlla na ko yàlla yokk wérte tabarkalla soqali daaraam nee na benn bés Zul Qarnayni sangu bay solu ñu koy defaralaat kaala gi rek mbindaan mi ci kër gi ne tëll gis ñaari béjjën yi ñu koy kaala mu bëgg a génn mu woo ko mu ñëw mu ne ko gis nga sama ñaari béjjën yii mu ne ko sama yaay dong nga ko xam ak man ak sama jabar ji waaw mu ne ko yaanu ñeenteel bu yemee ci ñun ñaar ñun ñett kenn du ko yëg su ko mbedd mi yëgee yëwa ne ko doxal bis bu mu ko yëgee ci mbedd mi keroog ngay dee suñu Cheikh nee na waa ji information bi di wañaaru ci biir bi gis nga àdduna si looloo ko yàq nit ñi mënuñoo denc information xam dara ba noppi ne cell bañ laaj la ko waaw ngeen baal ma léeg-léeg ma ñëw ci kër gi soxna si ne ma waaw yow dangaa yëgutoon ni diw dafa am doom ma ne ko kay mu ne mu waxoo ma ko ma ne ko néewuñ ma woon naa la ko wax kat
te it jaaw ñu service commercial ba ma mën koo yëgle pour loolu nit ñi ñoom pour ñoom lépp lu ñu xam dañ ko war a wax bu jubee bu jubut bu baaxee bu baaxut bu dérangé wut am na yoo xam nit ñi xamoon nañ ko duñ ko waxut léegi nag nit ñi dañuy def ñoom luñ xam wax ko muy bëgg yàq penc mi fi mu nekk nii waaw nit ñi am na yoo xam ne daan xew nit ñi doon ko xam te duñ ko wax mukk penc mi ne ñu am nag léegi loo xam ne kenn ku ne loo xam danga ko wax loolu du jig penc mi tabarkalla ngeen baal ma Zul Qarnayni mbindaan ma information bi ne ci biir bi mënu koo muñ mu dem ba ca àll ba gas ba mu xóot wax ca information bi ñibbi si waaye information bi ñëw na ca dëkk ba ginnaaw génn na ci gémmiñ gi rek dana ñëw waaw ginnaaw information bi génn na ci gémmiñ gi rek dana ñëw foofu buntu bu yaatoo yaatu la wa yasalunaka an Dil Qarnayni monsieur ba léegi nu koy jàng yàlla ne yonent bi nee leen sa atlu alaykum minhu dikra qul sa atlu alaykum minhu dikra danaa leen ci waxal dikr waaw danaa leen ci waxal dikr waaw dikr mooy lu ngeen di fàttaliku te war di ko fàttaliku dikra wa laqad yassalna alqur'ana li dikr waaw dégg ngeen gàmmug Sëriñ Cheikh ga ndeysaan ci baatu ak dikr yàlla na ko yàlla yokk wér tabarkalla ndeysaan qul sa atlu alaykum minhu dikra dana leen ci jàngal lu jar fàttaliku ndax programme la ci politiciens yi programme la ci politiciens yi programme la ci mboolem ku soxla local waaye programme la ci électeurs yi waaye programme la ci parti au pouvoir waaye programme la ci parti bi ne ci opposition bi je pense que nous le professeur kon programme la ci ñëpp qul sa atlu alaykum minhu dikra léegi nag sunu borom daal ñuy présenté candidat bi daf ñu présenté candidat bi it bu faloo daa war a wax lim am fàtte naa nuñ koy tuddeeti déclarer li nga am professeur fàtte naa nu ñu waxe baat bi xam naa tey lay sonnati waaye sunu borom daf ñuy présenté Zul Qarnayni waaye daf ñuy wax lim am su ko defee kooku bu folli ko danañ xam lii mu am ndax man war na koo am wala amu ko ndax soldu maanaam li ñuy fay nit muy liggéey wala ñu ko cay neexal muy liggéey su noppee ca la muy liggéey ku xool ay amam da nga xam ba xam lim doon liggéey may na ko lii wala doon tibbi rawale loolu tax sunu borom nim nu ko présenté soo ko dégloo daf ko jox ay jumtukaay avant muy toog loolu tam am na solo ndax nit ki nga xam ne am na teraanga bëgg a defar penc mi bokkut ak ki amuti teraanga te bëgg a defar penc mi bokkuñu ñoom ñaar donte seen finalité du benn donte mën nañoo dem ba mu jeex ñu yem ca ndax nit ki mën naa ñàkk yoru dara waaye lim yor moo ëpp loolu mooy ngor ak jom gis ku jeexalu dara waaye ngor ak jom nekku fa tabarkalla ak yeneen moo tax kii laaj ci penc mi sunu borom présenté ko moo tax débat yi am ci télé yi am solo
débat yi am ci télé yi ak am solo bu la ci benn débat raw professeur ak télé bu mu mën a doon malheureusement liñ ci débat yi tubaab yi dafa ëpp débat yi langue nationale ndax langue nationale ginnaaw nation bi langue yi lañ dégg waaye nañ def débat ci Haalpulaar yi nañ def débat ci wolof débat ci séeréer non débat français rek waaw débat français nga xam ne tabaarkalla fukki baat yu nekk ñaar ya lay dégg man wala benn ba bu ko defee ci des réer ma débat ba réer ma jàppee jàpp feneen ala kulli xaal débat yooyu mooy wane nit ki mooy présenté nit ki mooy tax ñii déglu ak di xool xam kii di wax nii kana ndax nit moom bu la ci kenn nax su waxee ba noppi rek ñu xam ko bu la ci kenn nax nag waaw tabaarkalla Boy Jaw grand Boy Jaw nit su waxee ba noppi rek ñu xam ko ku toog ci débat ba wax ba noppi rek ñu xam la fi mu nekk mbëri làmb yii di bëree waaw sama mbokk ma la ca Ndar Lamine Thiam daanañu ànd bu combat di jub si ba ñu woo ñaari mbër yi ñu def face à face ma ne ko diw mii dañ koy daan xawma xëy bu nag gisaanewuma ko it déedéet ci ni muy waxe la ndax ku wax ba noppi rek ñi xam wax xam la waaw ma ne ko diw mii dañ koy daan def naa ko ñetti yoon bàyyi naa ko nag waaye sax moo ko tabarkàlla moom xam na ci dara mi ngi may dégg na ngeen ma baal nag dama doon misaal moo tax ma wax jooju lan la bëgg wax foofu dama doon misaal ci débat su noppee rek ku wax feeñ wala fa ko wax ku wax feeñ ala kulli xaal Zul Qarnayni sunu borom ñu ngi koy présenté acca mu ne inna makkannahu fil ardi loolu mooy première qualité am waaw première qualité am wala critère bi yàlla teg yëf yi ndax war koo jox local bi inna makkanna lahu fil ardi mooy am na expérience fil ardi ci dëkk bi loolu mooy kon kii laaj local bi dafiy dëkk ndax nit ku jóge fële ñëw munta xam li fi xew looloo tax ci sharia imam étranger du jiite juma gis nga inna makkanna lahu fil ardi waaw mooy day am ak jàppandal ci local bi muy laaj daf koy xam daf leen di xam seeni soxla xam seeni bëgg-bëgg dund ak ñoom lu jafe li fi nekk waaw dund ak ñoom jafeñ-jafeñ yi dund ak ñoom tëli yu toj yi dund ak ñoom coupure yu lëndëm yi waaye nag mu xam nit ñi ci seen bopp socialement ni ñuy jëflante rapports sociaux yi ne ci koñ bi mu xam ko rapports sociaux yooyu bu fekkee xamu ko dafay doon gan mën na fee ñëw du xam ñi nu ñuy nuyonteeg nu ñuy fayanteeg nu ñuy doxlantee ci ay xewi jàmm nu ñuy doxlantee ci xewi safaan loolu léeg-léeg tabarkalla gis nga sunu Sénégal gi professeur bëri waa na ñoo xam ne fi ne mën nañoo nekk ministre ci xamuñu Sénégal ne ci la woon naa la tabarkalla ka Serigne Cheikh ne woon daf ne Sénégal neexut daa dem xombal toog fa Sénégal neexut coow li ne kur ne mi ngi toxu daa dem xombal toog fa waaw pour moom luy Sénégal pour moom Dakar mooy Sénégal inna makkanna lahu fil ardi waaw loolu benn la wa ataynaahu muy ñaar kon ñaar la yàlla jox Zul Qarnayni pour mu mën a diriger local bi mooy daf koo jox imkaaniyaat yi waaye daf koo jox min kulli shay'in sababa waaw daf ko jox alal kon jox na ko expérience su xam penc mi waaye daf koo jox tabarkallah alal nga xam ne bu budget bi ñëwee moom mën naa ñàkk soxla li ci budget bi loo ko mooy ca lay domp yi dépensoo mbokk yi waxtaan wi jeexut dañoo ak suñu koor yëkkatee tabarkallah bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98 ngeen bés 2 nu continuer suñu waxtaan woowu 88 628 98 98 ngeen bés 2 li tàmbalee 8 heures ba 10 heures tabarkallahu
jërë ngeen jëf ak suñu far yëkkatee jotaay bi ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen i këyit bëgg la na firiñ fànceel xibaar toi firiñ fànceel ko ci wolof ñu naan leen daal ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak ki nga xam ne léegi tey mu ñëw sponsorisé émission bi te xamaguma ko yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara ki nga naan daloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu